Bombardier mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu réew mi di nuyu biti réew ama seen balaa nuy def dara dama lay bàyyi nga nuyu ak sénégalais yu bëri ñi ak ñu lay seetaan. asalaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur mag di ñaanal kilifa diine kilifa aada yi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yàlla nañ yàlla musal ci li fi passé woon yàlla na yàlla yokk xéwal bi yàlla def gudd fan ak wér-gu-yaram du nuyu diaspora bi yëpp nag fépp Sénégal nekk rek ñu ne nuyu rawatina Pikine bi nga xam ne fi laa juddoo yaroo fi màggee fi laa déggee daal fi laa nekkee champion d'Afrique tey ñoo ma gunge entraînement géej mbapat ba arène ba tey yàlla def ma nekk ma dégg daal yi kon man Pikine bii fi laa juddoo fi laa yaroo aw ma lu dul Pikine xeex bi bëre bi coono ji yëpp du leen lu dul Pikine am ndam kon tamit aussi fii ma juddoo yaroo fi màggee fi balaa maa sant kenn ñoom laay njëkk a sant gis naa seen teewaay gis naa seen jàppale gis naa tamit aussi nuñ ma taxawoo su ma jugee ci loolu maa ngi si gindigaale ki nga xam ne mooy Xaadim Seen tey ëpp presse bi laa am moo ci jiitu moo ci njëkk tey yàlla def na lu gën maa ngi koy ñaanal yàlla xar ko àjjana tey amaana sax open presse bi mënoon na bañ a am parce que dem naa ba benn moment mu bëggoon ko renvoyer mais kon ci contrat moo ma tënk te tamit aussi dañ nekk ci dernier virage boo xam ni moo yor promotion wu combat bi mënuñu baax ñàkk bañ a teew mais tey vraiment lu ñu waroon def dëgg sax dañ ko wàññi defuñu ko parce que dañu am benn naxar maa ngi koy jaale Pikine gi yëpp àdduna bi yëpp rawatina tamit aussi waa këram ak waa Kafaga waaw su ma jugee ci loolu nag maa ngi nuyu Isaaxa monsieur le maire Isaaxa saa yu ma gersoo gis ko Isaaxa Diop vraiment ku sonn ci man la du nuyu tamit aussi du nuyu Fallou Diagne Fallou Gaye grand Fallou ñu ngi koy nuyu tamit aussi bu baax a baax di nuyu yees di nuyu tamit moo fi nekk Ablaye Timbo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax ci combat bu baax Khady Traza tamit aussi vraiment maa ngi koy nuyu bu baax sonn na ci lu ne dañ na ci maa ngi nuyu tamit aussi Binta tamit gis naa ko moom moo fi ñëw tey tamit aussi Khady Traza ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama famille yëpp maa ngi nuyu Pape Ngom sama mag As Ngom Souleymane Ngom Khadim Ngom Awa Ngom famille bi yëpp maa ngi leen di nuyu famille Ngomeen yëpp tamit aussi famille Sambou Xayaan Ngom bi yëpp maa ngi nuyu di nuyu tamit aussi samay goro bu baax a baax di nuyu tamit aussi Monsor Diop bu baax a baax ku sonn ci combat bi la sori na ma mais mu ciy jàpp di nuyu tamit di nuyu ñëpp di nuyu tamit aussi suma écrit commencé ci staff bi ci kaw ba ci suuf jàpp lañ mi teew na booy mbër yi may ànd ak ñi xam ne tamit aussi ku ci mel ni Tyson 2 sonn na ci ku ci mel ni Doudou Sané xam nga ku ci mel ni Ratel Assane Orange bu ma limee rek duñ fi jógee booy joolaa xam nga équipe bi yëpp maa ngi nuyu xaali tamit aussi gis naa ko fii xaali mbay tamit aussi maa ko sonn ci man la maa ngi koy nuyu ak Amady foofu ma gerte gis ko moo ko Amady Badiane kon tamit aussi maa ngi nuyu bu baax maire de la ville nuyu naa ko baax tamit aussi sécurité bi tamit aussi vraiment jërëjëf kontaan naa ci ñëw ak tamit suma gars yi yor routière yeeg deux roues yi ak Pam Sa ñëw waaw maa ngi nuyu ñëpp ku lim rek da ngay juum waaw. léegi ñu dem droit bi mën nañ xam naka ngay waajalee sa diggante ak Bombardier ndax yow ak Bombardier mii nañ te ngeen am nga fu ngeen jaar. waaw ñu ngi koy préparé daanaka bu dara xel préparé nañ combat bi maanaam nu ñu ko war a préparé lépp lu ñu ci war a def rek def nañ ko ci bàyyi benn détail di ci ñaan yàlla suñu borom moom mu yor ndam maa ngi koy tàll wax yàlla na ma yàlla suñu borom may ndam incha allah rabbi. combat bi da nga ci yokk poids wala. non yokku ma ci poids gis ngeen ma poids yokkul moom xam nga naa est-ce que waa job nañ ñu ci war a job nekk nañ ci poids de forme macha allah daal. di nuyu tamit aussi suma kët Kanji ñu ngi koy nuyu bu baax Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax parce que may door xale ba toll fii la Bolo tamit aussi mi ngi fii Bolo ku sonni tamit aussi ci combat bi la maa ngi nuyu. nga am combat boo xamante ni comme ci moom nga jëlee woon roi des arènes bi te Bombardier dañu woon jeexaat ndax yow da ngay jeex wala doo jeex. non jeexaat moom mënut a ñàkk foog ñu jeexaat te dinañ for doom incha allah. waaw. léegi gars may lañ ñu tuuti. Eumeu Sène ñu bëgg a xam ndax combat bi ak sa par rapport ak sa combat bi nga njëkk a am ak Bombardier est-ce que ni nga entraîné woon ci combat boobu ak ni nga ko fonke woon noonu nga fonke combat bi. non bii la ëppee incha allah bii la rawee. voilà. combat bi moom loolu moom saa yi nañ ci def ko ba le 27 incha allah. mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am
mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am dootul dem di jëli ji benn mbër te moom fooram la ak lu lamb xam nañ ni fooram la mu arbitre sifflé mbër di dox ci kawam ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel. dégguma la wax de. dama ne. waxaat ko ma dégg waaw. Bombardier. dafa mel ni nee na li des ci carrière am. dootul dem. di jëli benn mbër. te ca digg géew ba. day toog di la xaar ndax am ëmb dina dem wala du dem. non combat bi mënu ci toog di xaar dañuy daje. lu mënut a ñàkk la. day ñëw. non ci micro ngay waxee Sénégal ñoo lay seetaan adduna ñoo lay seetaan te combat boobu combat capital la bu Bombardier taxawee est-ce que di nga ko jëli. jàmbaar. waaw le 27 ñu ngi ci woo ñëpp. dañ ci combat bu neex. jàmbaar la. yàlla nañu yàlla suturaal. mu ngi dajeeg ndaanaan dëgg. yaa ngi dégg wax bi. waaw yàlla nañu yàlla daal may ndam. mais combat buñ fonk la jàmbaar. di nga xeex ak Bombardier. lu combat bi laaj rek jàmbaar. kuy dem guerre lépp ngay préparé. non am dañu bëgg Sénégalais yi tey li waral open press bi dañoo bëgg xam tey Eumeu Sène lan la war a indil Bombardier amoo danta wala Paul. kenn du dem guerre di wax armes yi ngay yóbbu. mais ay armes fatales yi ñëw incha allah. mais ñu bëri sànq dañ la jox suñu micro. mais dañ ne bu Bombardier taxawee Eumeu Sène taxaw combat bi match nul la gën a te amateurs yi xaaruñu loolu. est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi. maag Bombardier meluñu noonu. jàmbaar la may jàmbaar. loolu bu ko kenn seet combat bi. ñëwal Mamadou Diouf nee na am na 2 questions pour Eumeu. waxal mu dégg la. mais Eumeu ñu ngi lay nuyu. waaw. aussi temps bi xool nañ ko mais duñ mën a fekk mbuur parce que tey boo xoolee ci ñi njëkk a d'accord dem mbuur man ci laa bokk. aussi du dëgg parce que yàgg na ñëw mais ñëw bu muy ñëw Dakar tamit daje lay doon man damay jug dem ñu daje ci télé wala ñu daje feneen kon daje la te tamit aussi xëy na noonu la ko yàlla suñu borom tuddee mais tamit aussi amul benn problème waa mbuur yëpp maa ngi leen di jégalu ci ñàkk ba teew bi ak Sénégalais yëpp. voilà te tamit mbuur dafa bëri ay supporters tey sama supporters yi demoon mënu ma wax nu mu toll su ma ko daanee dem mbuur nuyu gars yi. jaayee ko moom maa lay siyaar bi baax a baax. waaw. dañu gis ne am nga ñaari avance benn bi yow Bombardier benn bi yow Balla Gaye Bombardier nag bi amee ñaari avance première bi Balla Gaye la amoon wala bi yàlla bi nekk day def te yow mooy sa première. incha allah ci kàttanu yàlla ci Bombardier lañ nekk fu mu toll nii Balla Gaye ñëwagul am na yeneen combat yu mu war a bëri après ñu soog a daje. beneen bi ci des mooy nag. ku xam Eumeu Sène xam ne joxe nga avance jël nga avance. joxe nga avance sa diggante Gris Bordeaux jëloon nga avance 6 mois sa avance boobu na nga ñëwee woon léegi carrément ci jeexaay bi ci entraînement day ma gisaat état de forme boobu gis nga nag météo woon sa diggante Gris Bordeaux nga dem ba jeex mën nañ koo xaar sa combat bi lépp la ñuy waajal jàmbaar. mooy lu mu waaw. liggéey bi métti rek. nee na dafa gis ne da nga wàññeeku lan moo tax nga wàññi poids bi. waa liggéey bi rek la. Bombardier boo bëggee bëri moom fa nga wàññi poids wala. non non di question wàññi poids xëy na cardio bi li ñu liggéey moo bëri rek. waaw li ñu liggéey ci combat bi moo waral loolu du dëgg mais nag ñu ngi ñaan yàlla mi am ndam yàlla ñu yàlla may ndam jàmbaar incha allah amatir nañ kontaan. yaat ma seen news waaw. waaw. jàmbaar ñu ngi lay fay. ndax boobu yaa ngi koy sóoraal yaat ma nee na ndax coup bi nga xamante ni Bombardier joxoon na la ko nee na ndax yaa ngi sóoraale coup bi nga xamante ni sa premier combat bi ngay jël roi des arènes ak Bombardier coup boobu la Bombardier jox ndax yaa ngi koy sóoraale. non jàmbaar fu mu toll nii sóoruma loolu wax dëgg yàlla waaw ñaanuma yàlla xam nga di jël yi kaay kii yi demee noonu mais amuñu leen daal du ñuy ragal ci combat bi du xeex bi du bëre bi ku ma xam-xam ni yàgg naa jur ay coup fatal téye sama ngor ak suma conscience dem liggéey yàlla may ndam kon loolu nekkul dara combat la mën na jël coup mën naa jël coup waaye moom na jël coup ci bii incha allah loolu lay ñaan. oui père. wax say supporters comme yow yaay dalal Bombardier fii ci arène nationale. pour bu lamb ji jeexee ñu bañ di dajji ay siis di kii parce que loolu sax léegi CNG de lutte bi ak sécurité bi jël nañ ci matuwaay yu wóor bu yeboon ak supporters yi bàyyi ci xel ñu déglu Eumeu Sène ci question. non man ay supporters noobu laa am parce que samay supporters mosuñu def loolu te je pense que duñ ko def waaw. waaw.
waaw lamb la rek combat bi ñu ngi koy waajal kon ni ñoom préparé yeneen combat yi je pense que du nekk combat bi soof ku ne xam ne Bombardier doom ji ne ci moom ku ne xam ne Eumeu Sène tamit fula ji ne ci moom kon nu mu waxee bu ko bëree rek lamb ji moom incha allah dina doon lamb ju gaaw incha allah. léegi dernière question gars yi waaw mais booy ñoom nee nañ kan moo laaj loolu Bamba Major TV nee na présidence su Boy Niang day wane ni amul benn ñagas bu am seen diggante ñaar jàmbaar ñii sumay rakk lañ maa seen mag du dëgg kon doxaay mag rek laay doxee du dëgg kilifa laa jëfi kilifa laay doxee sumay rakk lañ du dëgg amul benn problème jullit laa jéggal naa ñëpp baal naa ñëpp sumay rakk lañ suñu amee bis dinaa ci teew dinaa def ko nu ma dem def parce que àdduna amul solo àdduna dafa gàtt du dëgg jaajëf maa ngi nuyu nag léegi ñu bàyyi la nga woote maa ngi nuyu nag waa Pikine yëpp ak mbëru Pikine yëpp di ñaanal Ama combat bi muy dugg yàlla may ko ci mu jël roi bi mu gagné Boy Niang combat mi nekk ci kanam tamit aussi maa ngi ñaan yàlla may ko ndam Sokk tamit aussi maa ngi ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam ak mbëru Pikine yëpp aussi saa ñëpp maa ngi seen ginnaaw man drapeau Pikine moo ma ñor te maa ngi seen ginnaaw incha allah su ma jógee ci loolu nag maa ngi santaat sërif yi bu baax a baax maa ngi sant sërif yëpp baytu rasul bi yëpp nguma ngéewul tamit aussi maa ngi nuyu di nuyu waa AS Pikine jóge fa tamit aussi di nuyu waa Casamance bu baax sama mbokku joolaa yi di nuyu tamit aussi sama mbokku séeréer yi di ñaanal Casamance yàlla na fa jàmm am parce que Sénégal benn bopp rek kenn mënu ko xar ñaar waa Gambie tamit aussi aw ma seen fay di nuyuwaat waa Pikine di nuyuwaat waa Pikine di nuyuwaat waa Pikine aw ma lu Pikine fi laa juddoo yaroo fi màggee fi doomu Pikine 100% la di nuyu waa ginnaaw raay tamit aussi bu baax di nuyu tamit aussi waa Mbaaw jigéenu Mbaaw bi tamit aussi maa ngi leen di nuyu parce que jigéenu Mbaaw yëpp dañ def délégation bu mag jël lu ñu am yëpp boole ko ñooy jàppale mu si combat xool ñu ne tey ni maa ngi gagné lii wala maa ngi gagné nangam ñu jël seen ñàkk yëpp def ko ci. di nuyu tamit aussi seen borom kër yi leen bàyyi tamit aussi ak ñi tamit ñu leen doole ci loolu maa ngi sant waa Mbaaw bu baax a baax a baax. Ama seen senior tamit aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax. di tamit bis yu mu indi tamit aussi vraiment kontaan naa ci. Isaaxa kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax a baax. Isaaxa kontaan naa ci bu baax a baax a baax ci yow. maa ngi nuyu tamit Modou Gueye bu baax a baax. di nuyu tamit aussi. mooy fa ngeen bàyyi maa ngi nuyu tamit aussi waa Taï si nga ñëpp. waaw. na yow boo demee ba ne Eumeu Sène rek mooy lépp mën na yow li nga bokk kenn du la ci kii yow ñoo far. maa ngi nuyu tamit aussi Pape Sarr. suma gars la maa ngi nuyu Abdou Aziz. sama géwal di nuyu ñoom Aziz Dine. waaw maa ngi lay nuyu bu baax sonn nga ci bu baax a baax. di nuyu ñoom Ndeye Penda. di nuyu ñoom Ndeye Penda sama mafia bi nekk bu yëpp. waaw nee na bii la lay gunge mu jeex. waaw incha allah maa ngi nuyu gars yi mandal yëpp ku ci nekk turam ak santam. di nuyu tamit aussi sama mbokk commando yi. armée bi yëpp maa ngi leen di nuyu. waa police nuyu naa leen maa ngi nuyu ñëpp. armée bi yëpp para yeeg xam nga kodo yi xam nga maa ngi kulim la ngay juum maa ngi nuyu armée bi armée Sénégal bi yëpp. di nuyu tamit Matar Ba. monsieur le ministre Matar Ba. Xaadim Joxaane sa xarit. maa ngi koy nuyu borom bés bi nga xam ne moom lañ ko tuddee mu nekk suma xarit. nekk suma doomu ndey. Xaadim Joxaane te gis nañ ba mu ñëwee ci sport ba léegi sport dafa yokk am nañu arène nationale du dëgg ñu jógee fa indi fi coupe d'Afrique yàlla na coupe du monde ñëw yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def Matar Ba moo nekk nit boo xam ni képp kuy sportif gis nga sa bopp ci moom. lu tax tey Sénégal yi bëgg ko mooy dafa wàccee boppam di dugg ci biir nit ñi di saafanteeg ay nitam cofeel bu ko Sénégal gi bëggee wala sport bu bëggee ko vraiment moom moo ko liggéey nekk suma xarit nekk ku gëm Sénégal ku bëgg Sénégal kon tam Matar Ba ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax bés bi sa bés damay daan indil la victoire bi incha allah docteur Macoumba Diouf ñu ngi koy nuyu sonn ci combat bu baax a baax a baax
di nuyu waa Lat Menge bu baax a baax nuyu Abim Ndiaye. Xadim Jaxaane. ku lim da ngay juum. Xadim Joxaane. Xaadim Joxaane ñëpp maa ngi nuyu ñëpp. Alassane Lo. Alassane Lo Barkala Maodo Sarr. gaa ñu fàttali leen ni suba Mbour ñoom Bombardier moo woote. open presse bi organisation bi. open presse bi passé Bombardier mere na ñu bëri ci presse bi parce que kenn demul. gaa ci jàpp. waa organisation bi ñu non waxuma leen presse bi laay waxal. maa ngi nuyu Latif sonn ci affaire bu baax ak ñi organisé organisation bi si jàpp ñëpp Omar sama président fan si club tamit aussi maa ngi koy nuyu. maa ngi wax yëpp ñu ñaanal maa ngi tàllal loxo Pikine waa yëpp ak fu supporter nekk maa ngi koy nuyu. waaw amul cof beero ah. ay ca baax na.